yow waaw waaw sa taw ñaat degré la tey bis ne ko 44 degré 44 degré degré de météo xaw 44 degré c'est tey kay xaw fu ñu jëm tey ko yeen xale ñoy jang noonu dañu sonal xale yi man dal xale yi mom corridor dañuy wéj rek waaw kon wóoruñ suñu wóoru ke noonu lañu def waaye ñun amoon naa xarit de waxal gaaw yow mbaa da nga nangoo dem nangoo dem kay wagal gaaw yow kay yaa am doon nekk si néeg bi di ma xas non xam keroog ni demel woon rek nit ñi daa kon nit ñi fi ne nga waaw noonu la kon nañ dem waaw ñu dem ci kër goo xam ne kër Moodu boobu doo kooku am na jabar yu am xel bu ñëwee danañu defar lu ñu lekk moo tamit am na xaalis nan dem la ilaha illallah gaaw Ouh, ça fait chaud aujourd'hui, hein? Ça fait chaud. Et tapez les bonbons. Venez ici. Ouais, malheureux. Mais mon pauvre ndox. Dama mar tay. Ok, merci. waaye gis nga man tubaab laa man ay wóor xawma ko sax na ma yàlla jégal rek waaye wax nga dëgg rek tey sama paay gisuma leen tey sax ah ñoom xanaa tey koor gi dafa neex rek ñu jaare fa masale koor sama paay tey buy wër dana ma jaaxal ñoom sa jour ñëw fii tey gisuma leen non man tubaab laa man duma sénégalais man xamul yooyu sax léegi gis nga bi ma lay takk man nekkuma sénégalais xam nga déggul olof sax bu baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. kuréel laa di fayee ba léegi. ñu ngi si jàmm bu baax. ça va très bien. bisou laa ko am. de la matinale. ça va comme non ne le bisou pas. c'est bisou. non ne le bisou pas ok. waay vous prenez place vous prenez place. prenez place. fais comme d'hab. na ngeen def nag naka góor gi. ñu sant bu baax alhamdulilah. kon tey da ngeen a woo. waaw tey kan ma woo. kan ma woo fii ku woo kay na nga war waaye bu wax man wóoruma de. yéen mu ngi nii rek. man wóoruma tey de. wóoruma tey. ok capri boobu fais comme d'hab waaye tey soom bi moo fi am de. soom bi non il faut mélanger aussi. De quoi vous dites? Rien. Non, c'est pas que si vous venez comme ça, vous rien dama xaj. man déggul olof bu baax xaj kay di ok dama xaj. Venez dans la table de se dresser, ok? Merci. Ok, c'est bien. Il faut boire de l'eau après, hein? Ok, c'est ça. Mais il faut préparer le repas, hein? waaw andi ma teg naa ko. nu bëgg de ci. dama xool Saalum de. Ndaxi na. waaw mbaxal moom léegi mu ñëw. Mais capri boobu moi c'est pas connu mbaxal, hein? ay non vraiment pas xam mbaxal. Hein? C'est ça, oui. C'est le riz. C'est le riz qui tombe. Mais toi, tu as une fille? ki may xaj lay la. Je veux le de ñaareel quand même, hein? xaj. ngeen la yow. Ah? Ou bien tu l'as ñaareel. Ah? ñaareel. ngeen la yow. Il a des deuxième femme. Deuxième femme, oui, c'est ça. Tu connais français. Mais c'est quoi deuxième xaj? C'est quoi ça? Là. Très perturbateur. Vraiment perturbateur. C'est ça? Oui, c'est ça. Mais allez là-bas, là qui? Allez là-bas, là qui? Oui, il est en train de le préparer. Wa alaikum salam. C'est quoi natt? wala baabam. Wana baabam kay. Ku niroog baaba. an baa mënu ma taa dooye. day gàtt ay tey bu dem la. déedéet. booy sa bay nga wax. moom mooy sa bay maa ko bis. Arga jërëjëf. Arga ay wuyul. Argaay. pour wattu sa watti naa la nee andi ngeen ko fiyete bonbon
Saya tinggal ada konten hana sama. Sa andi ba ma se ari ba ari ka majina. Mais c'est pas compris ça. Bahal daa yéex na ñëw Da ñew ci ñoo xale bi ñëw na sax ba Non. Avant qu'on prépare le mahal là, vous avez que respecter ça parce que le fils est en train de pleurer. Oui, ada. Dafa beaucoup lu ko metti man bëggul lu metti xale bi. Wax na la xale bi ne la ko man bëgg. Il y a de la mbam bu ko yak mbam. Quoi? Il y a de la lan ci la yak. Mu joy ñëw ci papam di joy. Am xol ba xal. Ouais. Mais il faut faire vite parce que j'ai un rendez-vous aussi hein. Bakal. Quelle heure? C'est fini là bakal. Di la ben bank la ngay dang mu ya. Ay li dafa jaral na. toy sa bi daa jar na Bi ben dank ay bi do ngay naan ben dank la ngay dank mu. Wa nek len na xek ya. Yo dangal li mu jeex. Par yalla. Mais c'est quoi ça? Mais vous avez fini vite là? Mun jeex na. lii la tuuti Ayo ben dank la mu jeex. Li tax ñaan bakal. Ay li tax ñu naan taxawaat. C'est très bizarre. Ay nokal fere nga am ci délé. Nokal fere. Kamay ci téléviseur. Mais c'est bon. Juma pour Xoolal nga du ngeen fi ñëw fa di xaar. Juma nok kas. Ay nokal fere way. Mais Jafari Bambo man ñi dafa melni ñom buñ lekkee rek dañuy ñibbi. Da nga dégg wara ko. Man wax naa la damay dégg des fois. Nokal fere. Ñii bu nekkee yow yaa ngi si bàyyi. Oh mais Joxe ngeen di jaay ñaata jom ngeen di yëngu. Hande baba hande so mi yehi galle mam haalan ɗum nena baba mon e yaha yigo worɓe yaare an ko ɗum e kaltan mbiɗa nena ha mi yehi am haalan nena e kaltan suma demee manela suma demee naa ko wax sama yaay lay dégg yow lay waxal lu may wax xam nga ko sumi yehi mam haalan ɗum nenam andi nena mayuma an a horta a yahat galle sikkilaay maade ara yahatoon yow suma demee sama yaay dina ko lépp li njiɗa man neexal man jox ma 10 000 ma dem soppin sofi sama sofi won sofi baba soppin won sofi baba sikkilaay ba mbe yaxam mi ñama pizza wujen papa soppin sofi waaw e fam totma wonde wata hamde am soppinom to uññeede 300 rek ngaram ujunere hor yawe kam de baba sadi yawo kam binim haal nena mom andi o joggal noppi maade sa noppi addu a jagganno ɗum ko totti dépense jang addu xaaliso addu so ngattirana uññeede si wiya sa wutum goto birmi bolduma nenam an hersini kam an yow ya ruslo sama ya an hersana nenam an joni sa tourni beddaji ñi wax sama yaay ak jëndërëm an mi fa fersinda anda simi ye na bolde yo kamante education yawe kam de tottima kaysa hande ya mbasa haal dejju wala bi haalan dum nenam andi an ka woynude kam an yow dag ma joylo damay def ko wax nenam an hersini nenam education wallam